ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñu safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ci ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek njiitum réew mi nag daal dinay dàq kii di Salimata Dieng ginnaaw publication bi nga xamante ne rek defoon na ko daal dinay yëngal bu baax nag réew mi ki fi nekkoon adjoint secrétaire général national de la jeunesse patriotique du Sénégal di Salimata Dieng nag moom ci jëmi boppam rek dafa daal di critiquer ci nu mu gën a gaawee partem bi nga xamante ne fa la daal di bokk moo waral nag ñu daal di koy dàq ci fonction bi nga xamante ne rek moom la ñu ko dénkoon mu ñeen chargé de mission de présidence de la République moom nag dafa daal di dénoncé ci page Facebook am que ne daal yëf yi daal jëmul kër benn yoon ndaxte bureau politique bi nga xamante ne rek jamono ji moom la ñuy doxalee ci seen bopp parti bi di Pastef nekk na mbir moo xamante ne daal jaarul yoon ba tey bu ñu sukkandikoo ci moom ne na daal am na ay militants yoo xamante ne ak jeunesse yoo xamante ne rek dañ leen daal di fàtte te mbir mi nag warul nekk faw rek ñu daal di leen valoriser bu baax nag gën a joyantiwaat seeni talent interne ne na nag Pastef jamono ji mi ngi ci négligé nga xamante ne rek ñoom ñooy ay ndawam ak yenn ci ay militants ginnaaw bu mu yëkkatee nag yooyu le kàddu daal di koy postulé ci page Facebook am yemu ca dafa daal di wax ne rek gis na ne daal depuis ba Pastef jëlee nguur gi ba naga ni rek constance dafay daal di manqué ndaxte nag am na ci loo xamante ne daal ñu ngi koy bàyyi rek muy law ci boobu lee boppu parti te nekkul mbir moo xamante ne rek di leen jëmale kanam rawatina nag réew bu Sénégal ak Afrique wërngal këpp moom si jëmmi boppam rek ne na daal tey ñi fi nekkoon di jaay doole ak wax ne rek nit yi ñoom ñooy seen doole tey jii nag mel na ñu yooyu leen nit nag amatuñu ko ndax yenn ci militants yi ak jeunesse yi ak sympathisants yi ci seen jëmmi bopp dañ leen daal di fàtte mu mel ni rek ñoom ñooñu nag dañoo daal di teel a jeexal lekk lii di cocktail explosif bi nga xamante ne rek daal di woon nañu koy amal ci manifestation yi ak engagement bi nga xamante ne militants yi amoon nañ ko moom nag yemul ci ne daal am na ay ex-détenus yoo xamante ne ba nëga ni gungewuñ leen dafa mel ni dañ leen daal di fàtte am na ci ay militants compétents yu ñu formé ba noppi daal di leen bàyyi joxuñ leen benn responsabilité jeunesse bi nga xamante ne rek ñu ngay toog di xaar nag ay mission te ba ndëgg ni rek gisuñu benn mission boo xamante ne rek bu réel la moom nag yemu ca daal dinay addu rek wax ci laaj yi nga xamante ne daal nañ koy laaj ci profil ak qualité management politique ne na daal nan lañu mën a comprendre ay direction yoo xamante ne rek ndaw yi lañ ko daal di jagleel ba noppi nag daal di koy jox responsable troisième âge maanaam daal bureau yoo xamante ne rek xale yi ñoo fa waroon nekk te ñu jox fa ñoo xamante ne ci retraite la ñu daal di jëm lu ci mel ni exemple DER bi nga xamante ne rek sensé nañu ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw yi ak soxna yi mbir mu nu mel nag moo waroon a nekk lii di ab logique waaye daal gis nañ ne rek yëfi daal daf ci am ak parparloo ne na nag naka la ñu fàttalee kii di Joseph Stiglitz que ne nag li nga xamante ne moom mooy conspiration ak revanche monde bi mu ngi daal di bootu rek ci loxoy ndaw yi mu mel ni rek politique bi nga xamante ne daal jamono ji daat nañ koy gis ne daal jot nañu joyantuwaat bu baax trajectoire bi bu ko defee ñu mën a am politique bu cohérent boo xamante ne rek dafay daal di dëppoo ak suñu relance plan redressement social bi nga xamante ne rek bëgg nañu askan wi daal ci bénéficier waaye mbir mu nu mel nag bu ñu bëggee mu am daal foofu ñu jowantiwaat rek yëf yi mu nekk kàddu yoo xamante ne rek ba mu ko fësalee nag moo waral ñu daal di koy viré mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal di nañu koy am ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di rek addu wax ci croissance industrielle activiste industriel bu Sénégal daal dinay progressé jëm ci 5,6% ci deuxième trimestre bu atum 2025 ginnaaw nag bu ñu leen soutenir jaarale ko ci secteur minier ak énergétique ci benn at daal nañu nemmeeku nag yokkute 29,9% boo xamante ne rek ci wàllum hydrocarbure la daal dinañu am plus de 101,3% mu nekk nag mbir moo xamante ne jot nañu am raffinage plus de 21,6% mu nekk dynamique boo xamante ne rek daal nay fësal nag entre production gazière ci ndorteelu atum 2025 naam sax am na ci yenn ci ay jafe-jafe ba tey ci wàllum xibaar bu ñuy jógee ko foofu dañuy daal di àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne Dame Mbodj daat na ko yëkkati moom directeur général bu SONGIP daat na indi nag ay leeral ci coow li nga xamante ne rek moom moo daal di am ci location stade Abdoulaye Wade ak fédération sénégalaise de football nee na nag yokkuñu njëg gi benn yoon yokkuñu tamit njëg location boobu le stade waaye dafa daal di fàttali que ne rek am na ci loo xamante ne dañ ko war a joyante ca diwaan bu Dakar Arena mu nekk nag kàddu yoo xamante ne daat nañ koy fësal bu ñu bëggee légitimer suñu infrastructure publique doon ay kàddu kii di Dame Mbodj ba tey ci wàllum xibaar
bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne Fadilou Keita daal dina koy yëkkati moom njiital caisse de dépôt de consignation ne na kii di Macky Sall nag dinañu ko topp pour haute trahison ci dossier ArcelorMittal bi nga xamante ne rek du yàgg dara nag dinañu ko daal di teg loxo di ay kàddu yi nga xamante ne kii di Fadilou Keita daal dina koy yëkkati. ba tey ci lu ñeel finance publique nag recette totale yi nga xamante ne état bu Sénégal mi ngi koy daal di am ne nañ daal dafa am ab wàccte maanaam daal dafa daal di wàññeeku 83,7 milliards la ñu amoon ci juillet 2025 daat nañu gis nag ab wàcceeku bu toll ci moins de 99,9 milliards naam sax am nañu ausité ci yokku recette suñu fiscal plus de 16,1 milliards waaye gis dañ rek yëfi nag progression daal dina cee am ndax lu toll ci 14,1 milliards moo nekk effectif administratif daal di am nag yokkute yoo xamante ne rek dafa desee stable nekk xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy am laneen li nga xamante ne rek moom la ñuy wax nag mooy coupure courant bi nga xamante ne rek daat nay sunal nag département bu Nioro région bu Kaolack ñoom ña fa dëkkee nag mer nañu ba futtu rek ci courant yi nga xamante ne rek xuy xamaj la dëkkee ba noppi nag njëgu courant bi daal di seer ba yegg ci lool nag ni ki tey ji doon nañ amal ab marche nag takk seeni brassard di naqarlu rek état bu Sénégal mi nga xamante ne rek jëlu ci benn yoon ay matukaayam daat nañu gis ne rek courant bi cher na ba noppi nag coupure bi bëgg a rey doomu aadama yi nekk xibaar bi nga xamante ne daat nañu koy fësal beneen xibaar bu ñuy fësal nag mu tukkee ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ne askanu ci jëmi boppam xamagulu histoire am te nag faw rek ñu daal di leen jàngal histoire am ngir mu mën a am avenir nee na boo waxee tey jii faw rek ñu daal di koy dégg ci bit réew mi mu nekk mbir moo xamante ne dafa war a jéggi frontières yi ginnaaw nag bu mu gisee ne rek ba nëga ni dañ fi nekk nag di jàng li ñuy colonisateurs yi jàngaloon mu nekk mbir moo xamante ne rek lu war a changer la di kaddu kii di Ousmane Sonko. keneen ki nga xamante ne rek daat na yëkkati kàddoom du kenn ku dul Mamadou Ibra Kane moom leader Demain c'est maintenant daat nay addu ci déclaration yu mujj yi nga xamante ne rek patron groupe Avenir Communication di Madiambal Diagne daat na koy def ci jeu d'acteur bi nga xamante ne rek askanu Sénégal yu ci bëri kenn xameewul ko woon moom si jëmmi boppam rek ne na daal dafa mel ni rek dafay mettre en scène premier ministre Ousmane Sonko ak avocat Ciré Clédor Ly ci jëm nag ci homme d'affaires français bii di Olivier Picard nekk kaddu yu nga xamante ne rek kii di Mamadou Ibra Kane daat na koy fësal. ba tey ci wàllum xibaar rapport fond Covid-19 kii di Ndeye Aminata Loum Ndiaye nag des na ca kaso ba parquet général bi nag ginnaaw pouvoir cassation bi nga xamante ne rek defoon na ko mu ñeel dogal bi tukkee woon ci chambre d'accusation naam sax pare woon na pour joxe caution waaye mbir mu nu mel nag mujjul sotti ndax moom ci jëmi boppam rek dañ ko daal di mujjee delluwaat ca kaso ba nga xamante ne rek fa la nekkoon. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci tribunal bu Ndakaaru procès Madoumbe Ndiaye ñu gën koo xam nag ci turu Lamañu Daaru ak Serigne Mbaye Diagne ñu gën koo xam ci turu Boy Dakar daat nañu koy fas yéene amal nag ni ki juróom-ñetti fan ci weeru octobre bi la waroon doon waaye dàq nañ ko ba fukki fan ak juróom ci weeru octobre ginnaaw bu ñu leen placé rek sous mandat de dépôt ni ki ñaari fan ci weeru octobre lañ leen di toppee muy yëkkati ay kàddu yoo xamante ne tegginewul ak menace bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon def ci ay lu jëm ci xeet ak waaso. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy daal di desandi rek ci wàllum luubal ak njuuj njaaj ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy saytu yëf yi nag di DNIT monsieur Thiaw ak El Hadji Ambeng ñoom ñooñu ñëpp daal nañ leen defeere ñu ngi leen di toppee wàllum njuuj njaaj ak faux visa yi nga xamante ne rek doon nañ ko defet boobule enquête nag mi ngi daal di am ginnaaw réseau bi nga xamante ne rek jot nañ ko màbbal ci réew bu Sénégal que ne ñoom ñooñu dañ doon yóbbu ay nit foofu ca diwaan bu Europe jaarale ko ca diwaan bu Maroc ñoom ñaari complice yooyu yëpp nag daal nañ leen tudd nag ci ab agent marocain boo xamante ne kii di RB Diouf moom moo ko daal di jiite jamono ji ñuy wax daal nañ leen defeere. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne daat ne am foofu ca diwaan bu Thiès nag groupe bu fukki doomu aadama yu armé wu ba dëggal ñoom ñoo daal di braqué benn station Elton bu nekk nag ci buntu Thiès maanaam booy dugg Thiès ci route ci yoon bi jëm foofu ca diwaan bu Pout ginnaaw bu ñu neutraliser viseurs yi ak pompiste yi ñoom ñooñu dañoo forcé coffre ba yóbbu nañ fa lu toll ci 2,4 millions de francs CFA jamono ji ñuy wax nag am na ñetti clients yoo xamante ne rek teewoon nañ ca boobu lee biir ba yëf yi amee nag daf leen daal di bett lool du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. ba tey ci wàllum xibaar bu ñuy jógee foofu dañuy desandi ci audience en marge bu deuxième édition From Invest fii ci Sénégal chef de l'État ak son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat nay dalal audience ay autorités yoo xamante ne rek ay personnalité lañ daat nañuy ñëw nag ngir participer rek ci rendez-vous bu am solo bi nga xamante ne daat nañu koy def mu ñeel rendez-vous économique ak diplomatique bu réew mi lee. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci maître Ciré Clédor Ly nee na nag nañu garder li nga
xamante ne rek moom mooy suñu mujj bu ko defee nag ñu mën a jël parole publiquement moo gën nag ñuy làqatu nekk ay kàddu yoo xamante ne rek jot na ko teg comme ay trace. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek wax ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne daal na yëkkati kàddoom ne na daal am na manque de courage politique boo xamante ne rek suñu autorité yi tey jii ñu ngi ciy jël nag responsabilité que ne nag dañoo war a jongantiwaat yëf yi ne nag askanu ci seen jëmmi boppam nag bu fekkee jubaluñ ñoom ñooy jubal nekk kàddu yi nga xamante ne rek kii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw